Europe aussi deuxième bi ñi fi toog yori këyit doon wax naan non bu ma jotee këyit gi nangam sangam fi la xari jaar Europe ma nga nale Angleterre yàquwul même bu Espagne yàqu Italie yàqu France liggéey la am France amutam jaay bu fekkee yow jël nga décision ne da nga bëgg a liggéey moom mi ngi France mi ngi Suisse mi ngi Belgique passeport bi may na la foo ci dugg 6 mois mais ka ngay fekki parce que Europe dafa doon affaire bu tilim dama la koy wax fii nag ñu ngi may seetaan sama gars yi ñu ngi may seetaan nii waa Milan waa Bergamo waa Brescia ba Londres ñu ngi may seetaan mais da nga fay am sa nit koo xam ne da lay yéene jàmm wala ngay ñëw mu defaral la maanaam fa nga war a xëy petit contrat la rek parce que yow 6 mois nga fa am droit après bouger 6 mois système yi bokkut man def naa fa 14 ans man ni ma def di système ba toog fa ba sama dara feeñut bon kooku sama risque la man xam nga li ñu naan boo yàggee wër